تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقته والأمر غير مريج. الله يا الله الله يا الله يا الله الله يا الله باي الله يا الله الله يا الله يا الله باي الله يا الله الله يا الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله وشكر لله وما بكم من نعمة فمن الله وما توفيقي إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله صلوات الله وسلامه على خير خلق الله سيدنا محمد مظهر ذات الله وعلى آله وأصحابه وأنصاره إلى الله خاصة الصديق الأكبر والفاروق وذي النورين وباب مدينة العلم القائل بعثت من غير القرون بني آدم قرنا فقرنا أتى كنت من القرن الذي كنت فيه ورضي الله عن سبته ووارث أسراره ممد الأقطاب والأولياء والعارفين ومستند الأكابر والصلحاء والصديقين والبدلاء مولاي أحمد بن محمد التيجاني القائل اعلم أن الفتح والوصول إلى الله في عذرة المعارف لا يبعث الله إلا على يد أصحاب الإذن القاس كإذن الرضا ومتى فقد الإذن الغاص لم يوجد من الله فتح ولا وصول وليس لصاحبه إلا طاعة ومن تعلق بمطالعة كتب التصوف وسار إلى الله بالنقل منها والأقص عنها والرجوع إليها والتأويل عليها ليس له من سيره إلا طعم ورضي الله عن وارث سرهما الشيخ جميع مراتبه واللذان وقته ونور سمانه فريد دهره الباب المفتوح لكل من يريد الولوج في حضرة قدسه أعني أبا إسحاق قرة الدهر ذاك الرجال بكؤوس العرفان ما هو إلا هو صاحب فائدته وعلى يدي فائدة التجاني مولاي مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس الكولخي القائل وقد تم فتحي عند مهدي وقد عانت جميع رجال الغيب تحت قدائي فما قطعوا في الشرق والقرب فتفدا إلى مكة إلى لزم سسا ولله وعين اليوم عين محمد ذرى سره في هيكلي ورواحي وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم mbooloo mi ñi ngi sant yàlla bu baax di nuyu ñëpp di leen ndokkeel di nuyu ji usra Cheikh Ibrahim bi di leen ci jiital bu baax ñi ngi jiital ci nuyu bi njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim ñi ngi leen di nuyu waaye lu leen nuyu du doy dafa doy rek benn kaddu goo xam ne sang bi wax na ko bi muy jeexal tey si ngoon bii mi wax ak setu baay yi bi Ibra waxee mooy baay
ñes bi mu waxee ba pare mu ne ko Ibra mu ne ko mu ne man bàyyi daf ma jox ci guddi bët set may joxe maa ngi jox njabootu bàyyi ñi gis na Sang Ndiaye ngi joxe fekk bàyyi moo ma jox ba pare nee na bàyyi ba may jox na guddi na tey nag man bëccëg laa joxe moo tax mu feeñ waaye li ma yor yëpp bàyyi ma ko jox nee na bu fekkee ne man bàyyi man Sang Ndiaye dama ñëw li ma am yëpp bàyyi joxuma ko njabootu bàyyi ñëw ma ras kon Sang Ndiaye guri ko xam ngeen ne kon léppam bàyyi kon sang bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax si nampatal gi ngi nampatal ñi jees si bàyyi jees si njabootu bàyyi parce que tout le temps li nga miinal su nopp yi mooy alwala du sirra bi doom moo mbootu bàyyi Sang Ndiaye ne moom xàmmiwut doomi bàyyi ak sëti bàyyi kon Baye Mbaye dëgg-dëgg yow la ñuy xoolee bëti bàyyi fii si jotaay ñu ngi lay nuyu bu baax ñu ngi lay xool sa bëti bàyyi tey yaay bàyyi ci tànn ñu ngi lay nuyu bu baax di leen ndokkeel bu baax a baax waaye ñu ngi nuyu Seydal yi kii nga xam ne ku miin internet miin ko ci xam-xam Seydal yi nii comme miin internet miin ko ci xam-xam nitu xam-xam la nit la koo xam ne borom ku am njàngal nit la koo xam ne xam-xamam yëpp bu koy jàngale day neex a dégg parce que c'est palpable ñu ngi lay ndokkeel baax xam nañ la bu baax tey yow yaay imaam ci tant imaamul akbar moom nga xam ne xam nañ fi nga sang bar xamu teg nga xam ne moom da ngay xool bëti turandooro muy Maulana Cheikh Tidiane nga xam ne moom la bàyyi waxoon ne wa haza imami imamul baraya wa mustil ataya wa kayful anani Cheikh Tidiane moom nga xam ne sang bi bu ngay wax du am sago ci moom sànq si ngoon bi muy jeexal dafa jël wax boo xam ne bàyyi wooy na ko Cheikh Tidiane nga xam ne njëkk bàyyi kenn ñi mu wur way loolu Cheikh Tidiane mooy bàyyi dafa xool Cheikh Tidiane mu ne ko xitaamu rijaalu bi wasfi ubaydu imaamu kon yow la ñuy xoolee imaam Cheikh Tidiane si tànn ñu ngi lay nuyu bu baax ñu ngi lay ndokkeel bu baax ñu ngi lay xormaal bu baax li ñuy def nii yow borom xam-xam nga di nga ko nangu yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na Ibnu Mas'ud ñëw Ibnu Mas'ud yonent bi ne ko jàngal alquran Ibnu Mas'ud ma déglu la yonent bi ne ko Ibnu Mas'ud ne ko yonent bi nan laa jàngi alquran si yow la ko yàlla wàcce mu ne ko Ibnu Mas'ud kanaa xamoo ne dama bëgg a déggee alquran ci beneen làmmiñ bu nekkul sama làmmiñ xam ngeen ne ganaar ak yi nenam yëpp kum ñeel borom ganaar Sang Ndiaye ne moom ak lépp lu mu am bàyyi la ñeel kon ñun day rafet ngeen di toog ñiy wax seen kanam suñ juumee ngeen gàggante loolu dafay rafet loolu yonent bi da doon koy def te yéen seen maam Maulana Cheikh Ibrahim loolu rek la leen jàngal bàyyi xam ne woon ku dul yonent bi parce que léeg-léeg ngay gis koo xamante ni day bañee bàyyi ci saar yi mel ni man ku ngeen gis mu mel ni man wuutee ak sariya kooku loolu moom la concerné waaye bàyyi minut dun bàyyi dafa bind loo xam ne day des ba yawmal xiyaam ne wasaana ilahi nafsiya dëhra laa ura aminu ila ma laysa fi sar a jaay sa man bàyyi yàlla ñoŋeel la sama bakkan bi kuy dund diihugu kuy dund diihugu ñene dinaa dund ma dee du ma def lu wuute sariya loolu du caaxaan de loolu ku amul garanti doo ko def wasaana ilahi nafsiya dëhra laa ura aminu ila ma laysa fi sar a jaay sa xam naa ne borom xam-xam kon doo bañ loolu ñu ngi lay ndokkeel baax di jégalu kàddu seen kanam waaye mbooloo nii ku xam na ne bàyyi kenn dajaluñu fi groupe Maolana Cheikh Ibrahim bàyyi ñes mi nga xam ne njëkk mi judd wol jugut ma ne bàyyi ñes mi nga xam ne seen mam gis nga képp ku uti xaalis am sax waxal jërëjëfe Baay gis nga commerçant yi ñu ngi tukki léegi voyage bi dem gaaw mu yomb léeg-léeg nga bëgg uti xam-xam dem ñëw mu yomb gërëmal Maulana Cheikh parce que Baye Niass njëkk mi juddu amul avion maintenant yàlla tëriwu ko yàlla ba ko neexoon ba mu bindee aalam bi ba aadama ñëwee rek vol am yàlla tëriwul loolu parce que si jàng sahir rek da lay jàngal ne lépp loo gis mu yéem la bul yéem loolu yéemal ki ko jëf kon bu boobaa da ngay dellu si yàlla loolu taxidu sahir sax loolu la ñuy jàngal quand même kon léegi lan moo tax Sang Ndiaye ne lan moo tax Baye njëkk Baye di ñëw avion mënta na Baye dafa judd 1900 avion du naaw de 1901 avion du naaw de 1902 avion du naaw de 1903 ci la vol doole décollé Sang Ndiaye ne lii lan la
moo tax sang Njaay ne jaww ji ki ko moom mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Baye Niass Baye taxawale Baye Mor Ibrahima Diouf nee na góor bëri bokku taxawal nee na kiri màggam góor bëri bokku barham du seen maas yoonu ninki duñ ca féexu yoonu ninki nanke moom la sang Njaay di wax ne Baye Niass sang Njaay mii nee na Baye Niass ninki nanke la su la xoolee soo ko xoolee su xoolee boppam coow kelu mankan góor bari bokkut baram du seen maas ninki nanka may la xam def sidi barahma masha Allah daaya kelu mankan góor bari bokkut baram du seen maas yooni ninki duñ ca feexlu sidi barahma jaani baleer la ñuy bachelor taxañ def si muus ninki nanka ku la pool de sidi barahma kelimankan góor bëri bokkut barham du seen mas yoonu ninki duñ ca féexu mana Baye Niass njëkk mi juddu avion naaw sang Barhamu Njaay mii nee na jaww ji ku nuy gërëmal Baye ku nuy si jaww ji na nga gërëm Mawlana Cheikh Ibrahim moo tax Baye ne bi barrin wa bahrin qad ba'astu wasal yawma astu fil hawa mutajamjima bi barrin wa bahrin qad ba'astu madaihi wasal yawma astu fil hawa mutajamjima xam nga lu tax sang Njaay mii nee na nit ñëpp képp kuy nekk ci dini islam xalaatal yàlla moo wax ne walillahi al-mashriq wa aynama tuwallu fa samma yàlla ne penku bi maa fi ne soowu bi maa fi ne fu ngeen mën a jublu yàlla fa ne lan moo tax yàlla ba muy joxe yonent bi sariya joxewu ko si ko suuf lu tax yàlla ne fu ne man ko koo joxee Makka man ko ko joxee Madina man ko ko joxee fu ne si suuf si ne yonent bi kaay ma yéegee la ma ne taalib Baay ku tànte ba tànte bi jeex te waxoo ne Baay day wane yàlla Baay da lay mere Baye Niass li nga tax a ñëw si ànd mooy wan nit ñi yàlla gis jëfërët gis xam nga fi ma toll tax xam nga lu tax ma ne Baye Niass jàngkat yëpp dañoo jàngale ci rañaan gi rañaan bind ci ay lettre wax ba ne kare ba pare ne yàlla duñ ko gis sang Njaay ne kaa ma yee xel ñëpp dañoo d'accord ne yàlla bi muy rañaane yonent bi Jibril la ñëw Jibril bi muy ñëw da ko indil alburax ne ne misaal bi yomb misaal am na koo xam ne moom dund yëpp président Sahir bi la bëgg a gis bind na audience def na lu ne par rapport ak koo xam ne président bi moo ko yónnee jet privé ci réew moom ne wala réew mi nekk mu yónnee ko Maybach mu ngi Sénégal mu yónnee ko Maybach ak sëfu mu dem ba ñëw ñu ne gisul président mën a rañaan gi yàlla moo yebal Jibril jox ko alburax ma ne ndax yàlla mi soxla yonent bi yónnee ko sëfoor yónnee ko oto mu dem ba ñëw mën na ko ñàkk gis xel nanguwu ko ñëwaguma foofu li ma soxla rek mooy yonent bi lan moo tax yàlla mu ko jox julli joxewu ko suuf sag yaa dafa bëgg a jàngal ne asamaan ci ki tim ñëpp mooy yonent yàlla ba man mooy kaw saahir gii am na asamaanu saahir gii gëm nañ ko gaa quand même waxewuñ suuf waaye asamaan ci tim ñëpp mooy yonent yàlla Muhammad moo tax yàlla yéegee ko wan ne ko yaa sut ñëpp yaa gën a kawe ñëpp dina ko bàyyi bindal mu ne rasulun sama fawqa sama fa innahu dana fatadalla wa fi hadrati kursi boo ragalee mooy firi boo ragalee ci firi waxal ne rasulun yonent boo xam ne sama kawe na fawqa sama ca kaw asamaan yi tappat rasulun sama fawqa sama yonent la boo xam ne mooy asamaan ci yëg ci asamaan ñu ne sang Njaay noonu lu mu mën a nekkee mu ne bàyyi dafa wax ne ruux dañ ne kappiram waaye am na mahalu siyaada am na mahalu siyaada am na mahalu siyaada asamaan ci yëg ci asamaan kat ma ne zahir bi xoolal sang Njaay ne rañaan
yonent bi dafa dem baytul maqdis jiite yonent bi asamaan su dem fekk fa yonent te ñu ne moo war li gën a gaaw waaye mu ne jullit ci ndax du ngeen xalaat ki war li gën a gaaw jiite yonent yi asamaan su dem fekk fa yonent ndax du lépp moo tax bàyyi ne tafaham ramsa ahlillah falaa tubla bi nukra déglul junju góor yàlla yi bu la yàlla na toowet kon lim bëgg a junj sa nga jaay ne asamaan soriwul asamaan mooy yonent yàlla nag asamaan muy ruux asamaan ci yéeg ci kaw asamaan mooy ku xam asamaan ci nit asamaan bu njëkk ci nit asamaanu ñaareel ci nit asamaanu ñetteel ci nit asamaanu ñeenteel ci nit asamaanu juróomeel ci nit asamaanu juróom-benneel ci nit asamaanu juróom-ñaareel ci nit asamaan cay tokki ci kaw asamaan yi mooy ruuxu yonent yàlla Muhammad rasulun sama fawqa sama wa innahu dana fatadalla li ma soxla mooy yonent bi mooy asamaan suuf si mooy Cheikh Tidiane suuf Cheikh Tidiane yi bés mu am dul xaalis dafa ñëw ne ko du ma jéego benn jéego loolu nga wan ma sama xam ak góor yàlla yi mel mu ne ko ama ana kal ard wala awliyaay kal asfar Cheikh Tidiane ne ko mu am dul xaalis man ni ma mel ak wali yàlla yi man maay suuf wali yàlla yi ay garab la moo tax léeg-léeg nga gis ma ne tappet bu éviter télé wala feneen moo ngi nuyu kër diw maa ngi nuyu kër diw maa ngi nuyu kër diw maa ngi nuyu kër diw door a ñëw sik ne maa ngi nuyu Baye maa ngi nuyu njabootu Baye loolu affaire yambar ma ne ñeneen ñi yëgul sax ne yaa ngi dugg waxal ne maa ngi nuyu xalifa bi Mouhamadul Maay nuyu njabootu Baye gi dugg sa def am leen fulla da ngay dem sax ne tarixa yëpp a yem tarixa moom yëpp yër si yàlla la jëmee sang ñaa ne bañ naa ñu ne ko sang bi déet waay mu ne yoon yëpp bët yoon la bu jëm si biir wala nopp yoon la bu jëm si biir bakkan yoon la bu jëm si biir gémmiñ yoon la bu jëm si biir am na yeneen yoon du ma ko tudd xam ngeen léegi nag boo dankee ceeb ni ko nuus ni bàyyi lekkee xaalam bi nga xam ne bàyyi di lekkee xaalam bi dëgg-dëgg ku mën a lekk xam nga bàyyi nu mel mu ngi mel ni ceeb nag ceeb du ñëpp ko mën a lekk ceeb du ñëpp ko mën a togg ceeb booy toggal bu weex tal am suul ak bëgg boo ko mënee lekk booy lekk da ngay konkaani siiku roof karaate ñam bak su jaxat fent yéet bu ko laal fent ko ñoppati su pame karaate ñam bak su jaxatu ñoppati laal roof bu la borom kër xam nga boo ko defee borom kër gi da la xool ne kii gi moom ban gan la borom kër gi xool la nga ne ko waraax gi nga ceeb bi bu nu ko nuus ba dank ko nga dank ceeb bi nag boo ko najee ba pepp yi si gannaaw nga am ko nii di mar pepp yi si gannaaw waaye dank bi moom ndax dana mucc dank bi day mucc ci dank ceeb di mar li si gannaaw mooy li honkuka min bankuka jaa qadimukum yuwaali wa huwa ataala li tageene min kantuna bi siini naayam wa kawlahu tadduhoo xad abanta rihaala gis nga loolu mar pepp yi la wër gi doon waay di wër aalam bi di dem foo xam ne kenn amu fa loolu dafa bëggoon wax ne Sénégal du mucc Sénégal gii ci loxol Baye Niass ci lay mujj ci loxol Baye lay mujj Sénégal ci loxol Baye lay mujj kon ala kulli alim ma ne sangu wali yàlla yi mooy Cheikh Tidiane mooy borom suuf si léegi nag bu yonent moomee asamaan Cheikh Tidiane moom suuf ko moom jaww ji loolu moo tax 1900 Baye judd 1901 avion du naaw 1902 avion du naaw 1903 ci lay vol du naaw bàyyi nañ li sikraka mooy 1900 ixtisaas moo ne bàyyi na fa ruu sang ñaay ne ruu dëkku su suuf ruu ci kaw la dëkk yaram mu dëkk su suuf ruu aalamul ulwi la dëkk yaram aalamul sufli la dëkk lan moo tax nit bu dee ñu ne nañ ko delloo borom ba pare nag li ma gën a métti dañuy gas pax bu xóot parfois sax ñu wetal dugal la ci wet yi nokkos nag ba mu dëgër yal na yàlla xoyofal suuf si kaw nu muy xoyofe suul ba mu dëgër ngay nokkas naa yàlla xoyof du xoyof kat boo bëggoon mu xoyof doo ko suul kat suul dëgër ba mu bëgg naan yàlla na xoyof du xoyof sang Njaay mii moo ñuy wax ne ruuxu dëkkul fi ci kaw la dëkk ñu ne ko sang bi ñun nag duñ la gëmee noonu
wax ñëw fu ko bàyyi wax mu ne bàyyi ne fa ruddu turaabu bi turaabin bi asli wa maa un ila maa allati kaana asli Sanga Ndiaye ne dañuy jël suuf delloo ko suuf parce que mooy cosaanam ñi jël ndox delloo ko ndox parce que mooy cosaan ñu ne ko loo bëgg wax mu ne ruuxu ndox la ruuxu ngelaw la ruuxu air la ruuxu ndox la ruuxu ngelaw la mu ne ngelaw ak ndox benn la ñu ne ko la ne mu ne jëlal ndox teg ko si ci toog fa une heure de temps nga ñëwaat doo fa fekk dara mu ne ana ndox mi nekk na ngelaw ba yéeg dellu mu ne xam nga loolu mel mu ne xar bu deexee wala bëy te rendiwoo boo ñëwee dagal doo gis dara kon deret ji mooy ngelaw la deret ji mooy ruux gi kon gis nga deret ji bu fekkee dafa dee day dellu si kaw boo rendee ne dañ daan wàcc suuf nekkaan ngelaw dellu si kaw xam nga bu njëkk da nga gis ñi jéem a wax ci tëjaleet ba tax seen doom yi wala seen baay yi di bañee baay da ngay gis wax yu ñaaw moo fi amoon kër mbaam dafay dee mbaam moo fay dee nit judd fa ñu ne mbaam mi moom lañ tëjale mooy ki judd ni wala benn paa dee fa mbaam judd fa ñu ne paa bi yàlla xalaat na ko mooy mbaam mi judd si kër gi Sanga Ndiaye ne demeewul noonu kon day mel ni yàlla dafa manqué ruu Sanga Ndiaye ne ruu ak yaram buñ taxale ko ruu day yëg dellu cosaan bu yéegee dellu cosaanam yëg ci kaw yàlla day def da koy def ngelaw muy dellu ci kaw bu demee day nekk ndox ngelaw bu nekkee nihaas xiin nekk ngelaw buy taw nag bu tawee bu fekkee yàlla dafa nam mu texe da koy saxal ci lu nit mën a lekk bu fekkee namut a texe da koy saxal ci lu nit mënta lekk bu fekkee luy bukki lekk la da koy saxal luy bukki lekk luy golo lekk luy golo lekk luy mbaam lekk luy mbaam lekk bu fekkee ne nit la dara ne ma ne day sax nekk dugub wala mu nekk gerte wala mu nekk loo xam ne ginaar a koy lekk ñi saaf ko indi ko ci kër gi moo tax Sanga Ndiaye ne ku yàlla xibaar jàpp da ngay nekk ci kër gi xale bi di puub nga naan cam ginaar gi ñëw cop nga tafli xàqani ko ne cam ginaar gi ñëw cop ngay yar cam rek ngay yar cam rek ngay yar cam rek di yar cam rek di yar cam rek ba cam ngande mooy ginaar gi nekk puub yeeg xàqani ko mu dem ba mu yàgg mu màgg nga am sëriñ bi nga gën a fonk mu ñëw gën a set nga rayal ko ganaar mu lekk ba suñu alhamdulilah Sanga Ndiaye ne kay waxal lekk cam bu la yàlla waxee cam nga parce que cam yi nga doon yar moom nga rayal sëriñ bi tey kon ma ne ruu dëkkul fii ci kaw la dëkk day dellu suuf moo dëkk fii suuf mooy yaram bi moo delluwaat cosaanam moo tax ñu ne nañ ko delloo boromam ñi jël suuf delloo ko suuf moo tax bàyyi ne fa rudda turaabu bi turaabin bi haynihi dañuy jël suuf delloo ko suuf jël ndox delloo ko ndox ruu delloo asamaan yaram dellu suuf bàyyi ne falam yabqa ila Allah foofa dara desu fa dul yàlla ma ne kon borom suuf si mooy Maulana Cheikh Tidiane borom jaww ji mooy Maulana Cheikh Ibrahima Baye mooy borom jaww ji ma ne gis nga xam-xam yi lañ soxla waaye ñëw naan Baye ba mu duggee ci avion bi dem mam yàgg maanaam essence bi jeex xomalan bi pilote bi am problème bàyyi na ko noo bàyyil dina dem wala oto nga dugg ci oto Sanga Ndiaye ne boo waxee sa karaamay sëriñ tegal micro bi nga jox beneen sëriñ mu wax karaamay sëriñ waaye boo waxee Baye nga xam ne lii Baye boo ko waxee kenn du ko waxati waa ji waxoon naan udriku man mada afuutu man baxa wa inte sabaxa rijalu asbaxa te Sanga Ndiaye ne loolu kaamul firil ko gaay dañoo ne udriku man mada mooy raw naa ñu jiitoon mooy déedéet udriku raw naa man mada ka passé xam nga futur passé présent waxul man madaw de udriku man mada raw naa ka passé mooy démb tay suba démb tay suba démb mooy yonent Yàlla Muhammad tay mooy suba mooy Maulana Cheikh Ibrahima jeex na démb tay suba asamaan suuf jaww guddi bëccëg bis biddiw weer jant ngelaw garab doj alif laam mim papa yaay doom jeex na amul leen gis nga alquran Baqara ba Naas yonent Yàlla Muhammad Cheikh Tidiane Baye ma ne firi leen alquran dugal leen alquran am na aaya yoo xam ne yonent Yàlla Muhammad am na aaya yoo xam ne Cheikh Tidiane am na aaya yoo xam ne Baye nañ ko dugal ci loolu lay firi moo tax Imam Hassan Cissé ku baax dama dégg mu yàgg nettali mu ne ci London Baye dafa ma ne Hassan su ma dundaatoon danaa firiyaat alquran parce que amaat naa ci dégg amaat naa ci yeneen dégg Sanga Ndiaye mii nee na alquran bu ñu ko firiyaatu nit ñi weddi alquran xam nga lu tax la in shakartum la azidannakum jërëjëf la in shakartum la azidannakum xoolal maa woy firi na la in shakartum mooy bu ngeen sante la azidannakum ma dolli la am na koo xam ne dundam yëpp alhamdulilah moo gën a ñàkk jëna ko jàkk jana jëna ci dara moom jàkk du am tus
am na ko xam ne dundam yëpp alhamdulilah si la ko jeexal te amul dara kon est ce que loolu mooy la in shakartum la azidannakum kon la bàyyi waxoon ne su ma dundaatoon firaat alquran sang jaay ne la in shakartum su ngeen sante ci tariqa Cheikh Tidiane ba mu ñëwee dana sama tariqa bi tariqatu shukri la tariqa Cheikh Tidiane tariqatu shukri la kon la in shakartum bu ngeen sante ci tariqa Cheikh Tidiane la azidannakum ma doon leen ci faydu baay billahi la si laa ilaha illa hu loolu lay firi bu fekkee firiwul loolu yàlla na ma yàlla xalak fi ma tax billahi loolu lay firi la in shakartum bu ngeen sante ci tariqa Cheikh Tidiane la azidannakum ma doon leen ci faydu baay kon aaya bi yuntaloo men Cheikh Tidiane baay yàlla ne wa man yakfur bil iman faqad habita ñu ne wa man yakfur képp ku weddi bil iman ci iman nit la sang yaa ne wa man yakfur bil iman ku weddi iman muy Mawlana Cheikh Tidiane muy tariqa wa man yakfur bil iman faqad habita hamaluhu jëfam si sariya yàqu na wa huwa fil axirati ci bàñes min al xaasiriin dana bokk ci way perte kon dëgg-dëgg lii taar la boo xam ne dëgg-dëgg taar bi gën jeexal mooy Mawlana Cheikh Ibrahim lii taar la ñu ngi ndokkeel jaam yàlla bu baax moom ñëw muy Ismaïla Dia nekk muqaddam Mawlana Cheikh Ibnul Khayri ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ndokkeel ma ne mbooloo Mawlana Cheikh Ibrahima sang Njaay mii bu ñëwoon ci moom gis bu ñuy wax la neen nurul bàyyi ñi baxu dañ koy bare ñun bàyyi lañ bëgg sang Njaay mii moo ñuy wax ne gétt boo fa demee weñ yi di la dal weñ yi dalul la weñ yi gétt gi leen balaa nga doon koy xam nga ba gétt gi dem boo bayee gétt gi dem weñ yi dañ lay bax te des si gétt gi kon weñ yi gétt gi leen mu ne kon mbooloom bàyyi lañ mbooloo mi ki ñu bëgg mooy Mawlana Cheikh Ibrahim kon boo ñëwee si adduna bi gars yi topp la du yow lañ bëgg bàyyi lañ bëgg gën bëgg bàyyi ci lañ la bëggaale ñun nag dañ bëggoon bàyyi ñi jàng ba tafsir alquran jëlagun tariqa Tijaan ñi jël tariqa Tijaan tarbiya gars yi dañuy firi ni doon firi ñi tarbiya gars yi dañuy firi ni doon firi ñi ñëw sang jaay gis muy firi ay muy dëppoog alquran ak hadis muy jël xam yàlla di ko dëpp rek njëkk sang Barham ñun dañoo yaakaaroon ne xam yàlla mënut a dëppoog alquran dañoo yaakaaroon ne xam yàlla mënut a dëppoog hadis parce que gars yi dañoo ñuy nax na alkutubu mayitun wal mayitu la yadul wax la xëy téere yi dañoo dee lu dee mënta teg lu dund sang jaay ne de teeyal boo deexee lépp dee waaye boo dekkee lépp dekk mu ne misaal bu gàtt nelaw soo nelawee léppay dee an sa tur dee na sa turu baay dee na léppay dee waaye boo yeewoo lépp yow mu ne kon ki fanaaw te amul baxaaw lépp dee na ci moom waaye ki am baxaaw lépp dekk na ci moom kon sang Barhamu moo ñu ñëw fekk ñun béy din gaa yi gën na min mooy isa saara xayru naas surtout waraahu wa in alla yawman fal masiru bahid mu ne firi bu baax la parce que firi bi day jàngal nit ñi ne Baye moo topp yonent Yàlla Muhammad mooy Baye dafa wax ne bu yonent bi doxee ma dox su taxawee ma taxaw parce que dem amatut loolu firi bu rafet la sang jaay ne dàquma firi boobu si sahih waaye buñ demee ci maana nee na guddi mooy kat bëccëg mooy kat sang jaay ne guddi mooy yonent bi dinaa ko lay bëccëg mooy Cheikh Tidiane dinaa ko lay nee na Cheikh Tidiane dafa feeñ fii ne sama tariqa bi ki ma ko jox kan la mooy yonent Yàlla Muhammad Tidiane yëpp kenn mënu koo lay sang jaay ne ako yomb nee na guddi benn guddi moo am waaye am na deux jours nee na guddi gi mooy misaal yonent bi heure guddi gi mooy misaal yonent bi waaye nag bëccëg bi bu taxawee misaal waliyu bi muy Mawlana Cheikh Tidiane heure bëccëg bi mooy misaal waliyu kon bëccëg bi mooy wax ne li ma am guddi gee ma ko jox bëccëg bi mooy tariqa mooy Mawlana Cheikh Tidiane guddi gi mooy yonent Yàlla nag nu buutu kon mu ne li ma am man tariqa bi li ma am man bëccëg bi ki ma ko jox mooy guddi gi bëccëg bi am fukki heure ak ñaar guddi gi am fukki heure ak ñaar bëccëg bi ne sama fukki heure ak ñaar yi mu ngi jógee ci fukki heure ñaari guddi gi kon kooku loolu la ñu lay moo tax mu ne bàyyi ne isa saara xayru naas surtout waraaw mu ne misaal bu yomb rek mu ne ndax gannaaw sariya da ngay ñëw ci xaqiqa ma ne julit boo xam ne dafa ñëw ci bàyyi na ko man dama bëgg a tarbe waaye tariqa Tijaan la mën di supporté danañ ko jox fay yéen muqaddam yi tarbiya nit ñi ku ñëwoon seen na man daal bëgg naa tarbiya waaye Cheikh Tidiane daal mënu ma koo supporté bi tawaali sang daa yàlla na fi yàgg dëgg-dëgg da nga liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim mu ne gars yi dañoo wax ne isa mu ne nee na lu bàyyi wax wa alli li may ma yaa rabbi ya borom min bahri taxa ci géeju taxa faydatan faydu suma faritoon topp faydu mu ne déedéet mu ne wa alli li may ma
yaa rabbi yow awwalu min bahri taaha ci géeju taaha faydatan ci aaxiru mooy nubuut su ma fayda topp beneen faydu si zaahiru mooy wilaayat bi tawali ma liggéey ko ci kalaafu Cheikh bàyyi na tas wàcc hadratul baqaay naan fa faadi minni duurul maani duna taamuli wala taani man saaqaha yasiru sayral abadi yejjil maarifi bi faydil madadi dëgg-dëgg sang Barham ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ndokkeel sa liggéey sa firi rafet na sa liggéey rafet na ñu ngi nuyuwaat usra Cheikh Ibrahim Seydaani ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ndokkeel Baye Mbaye ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ndokkeel Seydi Assane Dem yow yaa fi taxawee Corna Assane ñu ngi nuyu muqaddam yi fi teew yëpp lii lu rafet la nañ joxonte la ko feeñal taari Baye lii taaru Mawlana Cheikh Ibrahim la bu rafetal li ñu wax mooy taalibe Baye yi daje woon fële bu ñëpp meloon ne Abdou Ndaw moom loolu taxaw tey Abdou Ndaw jaamu yàlla bu baax nga jaamu yàlla bu sell ngi nii jaamu yàlla buy boole ngi nii jaamu yàlla buy ñaw ngi nii jaamu yàlla buy taarale ngi nii mu Seydi Abdou Ndaw bu ñëpp meloon ne moom taalibe Baye yëpp ay joxante loxo taaral yëkkati taaru Baye bu ngeen demee nag ci tant yi jox leen ñuy wax Baye mi waxoon naan inni makkas loolu mënu ma ko ñàkk laaw su ma ko laalul damay dee inni makkastu mi'ata alfi sanatin min ayaami rabbi wa an nasma'u kalaam al asli al asfa muwajahatan fa tahayyartu wa taraftu lima ijtama indi min al lazati wal alam fa idan ana in dafa ila hadrati ushayiru fiha haqiqata al haqiqata satan bahtan wa tamsan fi ama falam yabqa shuhur bi mahsusin فمكثت في هذا 100,000 سنة فإذا أنا بشيء وجودي متميز عن الكسرى والدخان فترد سات وجود فإذا أنا بالرسول من الساتي حبل ساتي وسرها ويقرب مني ويدنو مني حتى قبت فيه فصار عيني فصرت أطرب لأني حبيب ساتي وسرها وحبدها ومرادها ومرتبتها الجامعة المتجنى لها بكمال ساتي بين فجلت في القيب لم أجد لساتي عبدا سوايا وجلت في قيب القيب فصاحبت جلالا في جمال فإذا بحضرة قيب تدهوني وتسميني يا أحمد التيجاني فتيقنت أن لا مراد لحق بدسر إلى أنا وصاحبت عبد ساتي ونصرت وواسرت ألف سنة فجعلني أبا البشر وممد جميع الكائنات وسر الموجودات وآدم الأرواح والأسباب فهمت الأمانة والنور يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فنصرت إلى الأرض فرأيتها على حالها فإذا بحال الحسية والمعنوية والملء الأعلى والأسفل والسماء بنينا بأيد وإنا موسى والأرض فرسناها فالنعم الماهد ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تشكرون ففروا إلى الله إني لكم منه النصر المبين فلا تجعلوا ما لا إله إلا آخر إني لكم منه النصر المبين بعد فرجعت إلى هيسي بإذن مدة الواقع كما بين الصفا والوتر فسبحان الله العظيم يختص ما يساوي ما ساوي دلال لا لول باي ne dama nekkoon ci biir xëy gisuma mbindeef mu yàlla bind nañuy wax lool kon il est temps ñi wax nit ñi ne yàlla dañ koy gis bàyyi da koy wane yonent Yàlla may deewut bàyyi da koy wane yonent Yàlla may bàyyi da koy wane bàyyi képp ku bëgg a gis yonent bi ñëwal ci bàyyi da koy wane mu xadam yi bu leen xamal mos naa dem benn daayira yàgg na boobu 2008 comme 2009 yëmbal may waxtaan am ay taaliba yi wax ne bul wax gis yàlla waxal xam yàlla man leen affaire yi tap yéen di wax gis nga naan man xam boo ne xam gars yi dañuy yaakaar ne mooy jàng téere wax leen gis bàyyi day wane yàlla day wane yonent Yàlla mi diw day wane Cheikh Tidiane diw kon ñu ngi nuyu ñëpp di leen ndokkeel ñu ngi gërëm ñëpp sang Barham sa liggéey rafet ci bàyyi nga ñuy jeexal si njabooti bàyyi nga ñuy jeexal si sëti bàyyi nga ñuy jeexal da ñuy wax ne même kuy ñaawal jëm sew rafetal jëm sew yonent bi wax nañ ko yàqulu lazina kafaru lasta mursalan qul kafa billahi shahidan bayni wa baynakum yéefar yi taxaw ne am audace jàkkaarloo yonent bi ne ko yàlla yónni wu la da ngay yónentu wàññiwul si risala yonent Yàlla may dara alquran bii ngay neexal di nga jàng bi muy yang wàcc lu yéefar duñu wax xaalu asatirul awwalin feni maam yi la noon fen moom la yonent bi ñëw dajale wàcc lu mu wàññi si risala yonent Yàlla may dara Cheikh Tidiane lu ne wax nañ ko ci Cheikh Ibrahima lettre boo xam ne wax na mu anni ala sigar sanni wa qusur ilmi wa dufi fi diin usitu fi la xaqal isaay wa ramaw ni bil kufri ne ni ibra asta yéeféer dafa tax bàyyi di yéeféer wa tafasuqi ne dama saay saala wa taxlil xaraam ne damay daggal lu xaraam wa xatil arham ne damay dagg bokk gi wa ifsaali tariqa ne tariqa Cheikh Tidiane ki nga yàq mooy bàyyi dafa tax bàyyi yàq tariqa or que c'est pas ça bàyyi moo defar tariqa
bi idxaali maa laysa fiihaa neneen li Ibra Asta di dugal si tarixa bi bokku ci kon sang Barham lu da nga ko dégg waaye la xalam doo waxoon fama jaar ku fa jaar taqabal fama jaar ku fa jaar taqabal fama jaar ku fa jaar taqabal fa yonent Yàlla ma jaaroon dégg lam dégg Cheikh Tidiane jaar fa dégg lam dégg Baye jaar fa dégg lam dégg yaa fa jaar da nga dégg la nga dégg gars yi dañu wax ne ku boot bukki xaj baw la ku boot ay bukki ay xajalay baw bàyyil gaaw xaj yi ñuy baw yow ngay dem laissez abou ala caravane passe in nuridu ila islam ma tawfiq illa billah. Assalamu alaykum.